ma joge na ci all ba ñew fekk yonent ak mbolo mi ñi ngi wor mu ne man de dem bamay dox ci all ba gisoon na wër yonent ne ko ndax gëm nga ne yalla kenn la mu ne ko gëm nako ndax gëm nga ne man mi yonent ab yalla gëm nako kon dog len ab sam soob iliman taxawé fele ne gis na wër mo len ci wa jakka ji ndax manu ñu référé wu ci lolu bi gadd nazar ci ban keur la bokk sax julit la rafet ndort ci mom waaw rafet ndort ci yalla ak rafet ndort ci jami yalla.